yi fi daje ci place bu tedd bi ci bis bu tedd bu sell bi di sayyidul ayyam di yowmul jumaa ngeen daje fi ci diggante ñi fi dëkk ak ñi fi dikk ëmb ay góor ak i jigéen ëmb ay mag ak i ndaw boole ay xarit ak i soppe dajale ay wóllëre ak i bokk làmboo ay boromi xam-xam ak ay muqaddam ak ay notable yéen ñépp ci seen tur ci seen sant ci seen jëmm lay tibbee ci sama xol nuyoo bi gën a tedd gën a sell gën a yell jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yi ci barab bu tedd bi ci waxtu tedd wi ci jotaay bu tedd bi neex yàlla lool te naqari seytaane nuyoo ba mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. nuyoo bi gannaaw bi ma ko ñëppalee ñépp maa ngi ñennal ñenn ci biir ñépp ñi. ما هو الإرث الذي ستتركه بعد وفاتك؟ أيها الإخوة والأخوات، علمنا النبي صلى الله عليه وسلم: إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله وتنتهي كل أفعاله إلا من ثلاثة: الأول صدقة جارية، الثاني علم ينتفع به، والثالث ولد صالح يدعو له. الآن لديك فرصة للحصول على الحسنات الثلاث بعمل واحد. ci biir ñenn ñi maa ngi ci jiital ilimaan yi ak boroom xam-xam yi. ci biir ilimaan yooyu ak boroom xam-xam yooyu su ma tuddee suñu xarit suñu soppe suñu njaatige Sëriñ Maodo Gaye dana yóbbuwaale mbooleem boroom xam-xam yi fi nekk ak ay ilimaan ku mel ni imaam Diallo dana yóbbuwaale ku mel ni imaam Sabali dana yóbbuwaale ku mel ni imaamu raatibu bu Mbambilor waaye dana yóbbuwaale suñu xarit suñu soppe suñu doomu ndey Cheikh Ahmed Tidiane Ba. ma ñaareele sama nuyoo ki yàlla dénk dëkk bi di monsieur le maire di ku rafet xol te li am solo ci nit mooy xol moo tax Abdullah ibn Mubarak dafa rendi lu woon ab gàtt wax ne nañ ko ci indil la ca gën a baax ñu indi xol ba mu rendiwaat gàtt ne nañ ko indil la ca gën a bon ñu indiwaat xol ba mu ne xolay li gën a baax bu baaxee xolay li gën a bon su bonee ndeke sax loolu alquran la yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man atallaha bi qalbin salim. kon monsieur le maire ñu ngi lay nuyu di la jox sa cër xam ne ñi fi ñëw ñépp say gan lañ yow la yàlla dogal nga nekk seen njaatige fii ci palaas bi sonn na lool am yitte am taxawaay pour ñu samp fi lu mel nii te buy am yàlla nga ko jaareele ci loxo ñaareel bi tamit bi ñu sampee palaas bi moo njëkk a togg ay ñam dogal jaami yàlla yi fi nekkoon ci palaas bi moom daal yàkkamtiwul lu dul luñ ko wax rekk ba mu def ko te noonu mu mel ci man ni la mel ci ñu bari kon alxaaji Ngañ yal na la yàlla jàppale yal na la yàlla taxaw yal na la yàlla sàmm ba li ñu naal fii ñun ñaar ñépp ñi bokk fekkee ko mu sotti ñi bokk fekkee ko sanc ko ñi bokk fekkee ko ràppal ko te lépp yàlla nangu ko yàlla mën na ko am na ko sañ na ko yàlla na ko yàlla def. maa ngi nuyu chef de quartier yi fi nekk yëpp su ma tuddee tabaarakallaahu Abdoul Aziz Gaye nga xam ne dem nañ ba këram dana yóbbuwaale mbooleem chef de quartier yi nekk ci commune yëpp
di nuyu alxaaji Njaase Njaay mi nga xam ne tey moo fi toogal chef de quartier bu Mbëtt di waajuram bu baax woowu nga xam ne dem nañ ba këram di doon ko siyaara ji fekk keroog mu fatu waaye koo gisul boo gisee doomam gis nga ko ndax maamalaaji nee na doom tuddul doom du moomam rekk la tudd kon ñi ngi koy nuyu ñi ngi nuyu suñu dëkkandoor yi ñu gën a jege bu ñuy génn ci dëkk di demaat ci beneen dëkk bi ñu gën a jege tey mooy Ndóoyeen suñu digganteeg ñoom amul diggante tabaarakallaahu ñu demoon seeti njaboot ak suñu maam suñu waajur Cerno Nooru ba ñu demee seeti leen ñi dalal ñu ci seen néegi xol yi njëkk ñuy dalal ci seen néeg yi fekk fa xalifa ba sëriñ Njool Ba fekk fa imaamu ratib ba fekk fa tabaarakallaahu délégué quartier ba muy chef de village ba fekk fa ay rakam dar ko taxawaay boo xam ne bu rafet a rafet la yal na yàlla jàppale leen rawatina suñu ñaari xarit yu tedd yi di sëriñ Ousseynou mee toog ba ñu ko waxee bis bi rek la yëkkati nag boo xam ne ku ko doon jaay ñi ko gis ne nañ 600 000 mayul la ko mu ne maa ko def ci bisu Seyduna Muhammad ak mbokkam mu baax mais Sidi Ba ñi def ko nag wuutu ci seen jigéen boo xam ne yàlla ñu boole ak moom cofeel ak alquran takkee ñu muy soxna Mariama kon yal na yàlla fay ñëpp yiw yàlla defal ñëpp teraanga yàlla defal ñëpp xéewal yàlla defal ñëpp sutura yàlla xiir ñu ci boppam dëppale ñoo ngërmandeem dëppale ñoo yërmandeem yàlla mën na ko am na ko sañ na ko yàlla na ko yàlla def. I think Nacho likes having a dog in his house. ñi nuyu tabaarakallaahu ki ñu monsieur le maire booleeg bi ñu ñëwee fii ci dëkk bi muy suñ buntu moom tamit di Pape Mbaye di ko baax di ko am yitte di ko am njariñ moom tamit bi ñu waxee bis bi dafa ne xeeb naa man ci sama bopp di joxe benn nag mais danaa joxe ñaari nag yoo xam ne def naa ko ci bis bi wuutu ci waa Mbëtt yépp kon Pape Mbaye tamit yal na ko yàlla jàppale mu mel ni liñ doon def léegi moo doon xadaratul juma moo tëj jëfi tiijaan bi ci semaine bi comme ni julleeg aljuma tëjee jëfi jullit bi ci semaine bi moo tax mu nekk lu am solo boo sàgganee nekk ab jullit yonent bi nee na ñetti ajjuma yu toftaloo demuloo juma sànni nga sa gëm yàlla ca gannaaw gëm yàlla buy sànnee ko wóoru Cheikh na Tijaani ne boo nekk ab tijaan ñetti ajjuma defuloo xadaratul juma daggoo ci tariqa bi waaye sa malaanam tariqa tilim na demal nga bees lu ji moo tax kon xadara bi moo tëj jëfi tijaan bi ci semaine bi waaye tamit jullit juma moo tëj jëfi jullit bi ci semaine bi ndax boo xoolee semaine bi yëpp boo ci boolee xadaratul juma da nga def ci limab laa ilaha illallah 6500 soo boolee wirdu suba ak wirdu ngoon boole ko wasifa ak xadaratul juma 1600 yi boo ko boolee lim bi yëpp ci semaine bi mi ngi lay jox 6500 la tijaan bi tudd laa ilaha illallah ci semaine bi ci baat boo xam ne yàlla dafa ne wax leen ko mu bëri yaa ayyuhal lazina amanu uzkuru llaaha zikran kasiiran tudd leen ma lu bëri waxut sax lu bëri ci ñun mais lu bëri ca moom Seexu Tijaan bëgg nit ñi tudd yàlla lu bëri mu jël ñu tënk ñu ci lim nit ki boo ko tënkee ci lim mu wër ko ne lim bi lum xat-xat dana ko def mu des nag yeneen ya ca des muy def ci coobareem foog mu bëri waaye nit ki boo ko tënkut ci lim du mën a def lu bëri du mën a def lu sax moo tax yàlla njëkk a tënk jullit ñi ci lim bu yàlla ne woon jullee ngoog lu waaye man na julli tënkul kenn ci waxtu tënkul kenn ci lim da nga gis koo xam ne bu demoon ba année bi jeex 12 mois yi muy def inventaire du am lu mat téeméeri julli waaye bu ne woon rek julli leen
julli yaa ngoog uli ajnahatin la masna wa sulaasa wa rubaa waaye nag lu ca waay man masna ya di julleeg suba wa sulaasa di julleeg timis wa rubaa di julleeg tàkkusaan ak gexe ak tusubaar da nga gis koo xamee ne nii dana dem ba weer wi dee wala année bi dee boo ko laajoon la muy am ci lim du bëri bu ne woon woor leen tamit lu waaye man na ko def waaye tënkuma kenn ci lim tënkuma leen ci kutiba alaykumu siyaamu tënkuma leen ci shahru ramadan allazi unzila fihi alquran da nga gis ku dund juróom-ñetti fukki at boo ko laajee waaw sa at yii ñaata fan nga ci woor mu ne la ñeenti fan laa soon na woor waaye mu tënk ñu ci lim naka noonu tamit aj Makka taxawaay ñuy war a def ci baagante ya dox diggante Safa ak Marwa juróom-ñaari yoon ya taxawaay yi di juróom-ñett wër Kaaba ga juróom-ñaari yoon ya sànni jamra ya juróom-ñaari xeere ki ñetti barab ya fanaani Minan dem Musdalifa dem Arafa loolu lépp bu ko yàlla tegutoon ci programme lim ak jamono ak waxtu ak barab liñ ci am ci lim duñ ko am moo tax bëgg mu bëree tax Cheikhu Tidiane tënk ñu ci lim tey boo fi amoon ñaari safooru taxi benn bi nga ne ko bët bu set versé ma 15000 kenn ki nga ne ko loo am andil bu weer dee boo leen ni réglé borom loo am andil dana bëri facture yi damaa crevé dañ maa jàpp damaa sofe damaa nangam ak nangam du ma ni daal mais ki nga tënk ci lim lu mu néew néew mën na laa andil 200000 mbaa 250000 kon bëgg mu bëree tax rek mu tënk ñu ci lim booba. seytaane nag mooy jaar di yàqal nit ñi di ko jaaree ci tur dafa lay arnaqué dafay fekk aw tur mu indil la ko nga ne waaw tur wi de nekkutoon luñ xam ci jamono yonantu ba waaye nag boo gëstoo la tur wala ëmb rek da nga fekk ne la mu ëmb fekk ne mu nekkoon luñ xam ci jamono yonantu ba waaye boo ñëwee ngi taxaw ñu ne waaye wasifa nga ne maa hiyal wasifatu luy wasifa ndax nekkutoon luñ xam baat bi ci la lay saytaane di ñaawal te fekk baat bi lim ëmb lu rafet la mu ñëw ne la wirdo nga ne wirdo de nekkutoon luñ xam waaye boo gëstu woon ba xam tur wa wala mu ëmb rek da nga xam ne li mu ëmb lépp njariñ la loolu la alquran di ñu ne yaa bani aadama laa yaftinannakumu shaytaanu kama axrajaka abawaykum minal jannati lu ko waral yàlla dafa jël aadama ne ko bul jege garab gi rek la ko wax wala taqraba hadihi shajarata ci mook sayyidatuna Hawa Iblis ñëw bëgg koo arnaqué tuddee garab ga neneen nu ko yàlla tuddeewul ne ko waaw hal adulluka ala shajaratil xuldi yàlla tuddee ko shajaratul xuldi di mais moom moo ko tuddee tur wa rafet na garab ak biel kay ku ne bëgg na ko tur wa rafet na mais li mu ëmb dara baaxut ca léeg-léeg kon tur rafet fekk ëmb dara léeg-léeg tur ñaaw te fekk li mu ëmb njariñal kese la léeg-léeg tur rafet boole koo ëmb lu rafet wirdo nag ak xadaratul juma ak wasifa tur la yu rafet yu ëmb lu rafet ndax bul jël tur wa rek di ko weddi te xamuloo la tur wa ëmb ndax buñ la tekki xadaratul juma mooy lan nga ne mooy mbooloo mu daje di tudd yàlla rek kese amul leneen mbooloo moo xam ne lañ daje di tudd yëpp kenn tuddut sa bopp kenn tuddut sa yaay kenn tuddut sa papa kenn tuddut sa sëriñ lépp laa ilaha illallah laa ilaha illallah ci nga nekk bu yow kenn lu mu gën a bëri gën a baax waaye bu mu passé 1600 comme yow kenn la su fekkee ci mbooloo la nag moom loo am rek baax na waaye daal fexe leen bu desee ñaari waxtu nekk leen ca ba jant bi so su ngeen xatee ba mu xat bu desee waxtu nekk leen ca ba jant ba so ci wax laa ilaha illallah laa ilaha illallah ku koy wax kay kenn waru laa weddi nag loolu kay yonentu bee ko indiwaale yàlla ne qulillah thumma zarhum fii xawdihim yal'abun yow daal lu mën a am tuddal yàlla rek nga bàyyi nit ñaak ci seen xuus yi ñuy nekk ci ay caaxaan waxaat ci aaya ji ci suratul baqara ne yéen ñi gëm yàlla tudd leen yàlla lu bëri yaa ayyuhal lazina aamanu uzkurullaaha zikran kasiiran kon tudd yàlla sax na ci alquran waaye tamit noonu mu saxee noonu la saxee ci mbooloo boole ko ñu koy biral ca kaw laaj nañ ko imaamu Suyuti mu ne aaya bi gën a tegtale tudd yàlla ci mbooloo di ko wax ca kaw
mooy wadkurullaha ka zikrikumu abaakum aw ashada zikran loola ñu ko daan def mooy jaahiliya yi mushrikuuna yi dañ daan dajee di bàkk seen baay yi kenn ku ci nekk di tudd sa jaloorey baay yàlla ne waay bàyyi leen fi seen jaloorey baay yi nga xam ne defuñ fi dara te ngeen yëkkati sama jaloore yi te mu gën a kawe ñooñu bu fekkoon ne ba ñu tudd seen jaloorey baay ya dañoo waxoon nànk yàlla du waxee noona mu ne aaye bi suyut yi mu ne mooy aaye bi gën a tegtale tudd yàlla ci mbooloo te di ko wax ca kaw ndax ñooñu dañ doon dajee di bàkk seen jaloorey baay ya di ko wax ca kaw yàlla ne kawe gi moom nu mu gën a xiiree na gën a kawe waaye la ngeen doon wax bàyyi leen ko da ngeen tudd samay jaloore mooy aaye bi ko tegtale ñaareel bi nga jàng ci suratul baqara yàlla ne fadkuruni azkurkum waaw gi waaw jamaa la mbooloo lay wax yéen mbooloo mi tudd leen ma man yàlla firi mi gën a jege azkurkum ma fay leen bu ngeen may tudd rek ma fay leen firi mi gën a sore nag mooy tudd leen ma tudd leen boobaa nag xadiisul qudsi yi mooy firi aaya jooja xadiisul qudsi ba mooy man zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi wa man zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in xayrin min mala'in zakarani fii waaye gis nga xadis bu naqaree firi la maanaam waxi yàlla magam yàllaa ko mën a dégg bi ñu laajee Cheikh na Tijaani ci Jawaahirul Maani xadis boobu di xadisul qudsi lu muy tekki man zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi mu ne mooy ku ma tudd man yàlla ci wéetaay kenn déggul la ko dut man kenn gisul la ko dut man danaa la defal xéewal goo xam ne koo ko waxut du ko xam malaan Dihyatul Kalbi yonent bi lalal na malaan mbokkam nàmpaale ma ca Bani Hawaasin ba mu ko seetee basatal Mustafa laha min ridaa in kon yonent bi njëkk lal malaan Sayyiduna Aboubacar toppandoor ko ci lal malaan Sayyiduna Aboubacar bu daan tudd yàlla ci biir néegam day taal cuuraay tuuroo parfum lalam malaan ne maa ngi koy lalal malaaka yi teewee géey bi si kar yi Sayyiduna Ousmane ñëw toppandoor ko Sayyiduna Ousmane bu daan dugg toilette day jël làmbaayam nga lal ko ne yéen malaaka yi may garde toog leen fii xaaraale ma ba ma paree ci sama bopp ñëw àndaat ak yéen kon xanaa ñay lal malaan kay boo koy wéddi ñoo la neexut waaye lal malaan yi ñuy lal bëri na de boo demee Mahdadu Baaba borom xam-xam bu mag bu mu ne wa ankaru kaw na thiyaabi tunsaru li ajli ta'zimi nabii id yaxduru wa ankaru kaw na nabii yaxduru salaatana li ajli ilmin yaqsuru boo demee Mahdadu Baaba loola mu ne malaan yi ñu ne dañ koy weddi di ko lal ngir di tudd yàlla ñaareel bi ñi ngi wax ne tamit yonantu bi naka lay mën a teewee bu ñu def xadra jumaa yonantu bi day teew ñu ciy weddi ñu ne waaw loolu nag am na gàkk yonantu bi di jënd jëmm naka lay mën a teewee ndoor ci géewu wasifa yi wasifa ndoor ci àdduna bi yépp teew Tiwaawan teew Kawlax teew Canaba teew Dakaaru teew Marok moom yonantu bi di jënd jëmm maam Khalifa ne loolu jar tey weddi yàllaay jël leen ndam séddale ko ñëpp ci benn jamono kenn ku ci nekk yëg ci sa bopp tey la àjjuma àdduna bi yëpp tey boo fa demoon tey la àjjuma Amérique ñi ngi àjjuma ci àjjuma ji France di ci àjjuma hu boo demee Angleterre ñu ngi ciy àjjuma hu Arabie Saoudite ñu ngi ciy àjjuma hu te tereewul àjjuma di àjjuma bu mënee loola te ñu ngi bindee àjjuma ci leer ak Seydunaa Muhammad yonent bi mën na lu ëpp loola ka shamsi fii wasati samaa'i wa nuuruha ka shamsi fii wasati samaa'i wa nuuruha yaxsha al bilaada mashaariqan wa maghariba jant baa ngi nii àdduna bi yëpp di jantahu ci jant bi tereewut jant bi di benn ci benn waxtu ci benn jamono bu jant menee loola yonentu yàlla Muhammad mën na lu ëpp loola ndax min nuurihi kullu badrin yabdu wa shamsu zawali boo demee sax borom téere bare Abdul Aziz maanaam Ibris li Abdul Aziz Dabakh moo ko gën a firi mu ne ñu bëri dañoo yëre yonentu fekk foog ne benn jëmm la am yonentu bi am na lu ëpp benn jëmm mu ne yonentu bi am na jëmm yu toll ni li mu yonentu yi am jëmm yu toll ni li mu wëlli yi yonentu yëpp seen lim 124000
waliyu yàlla yi nekk ndono yonantu yi di al ulama warasatul anbiya yi 124000 lañ mu ne kon yonantu bi am na jëmm yu day ni ñaari 124000 muy ñaar téeméeri jëmm ak ñeent fukki junnee jëmm ak juróom-ñetti jëmm la yonantu bi am ci jëmm ju ne am fu mu koy représenté. li ko gën a leeral mooy ñépp a jàng ci hadis ku dee ku ne buñ la dugalee ci sa bàmmeel ñi la doon suuli dox da nga dégg seen yëngatu dàll yi danañ la dekkil nga toog ñi laaj la luy sa diine kuy sa borom fuy sa xibla kuy sa yonantu te yonantu bi nii ñu ne la waaw loo wax ci waa ji waaw yonantu mën a feeña ndoor ñaata nit julli tey dee ndoor ñi leen ni suul ci wenn waxtu te kenn ku ne yonantu na feeñ ci benn waxtu waaye ñii taaye ñépp a ngi joxar bi yonantu bi assalaamu alayka ayyuhan nabi alquran ne wa'lamu anna fiikum rasulallahi ni nekkee ki ñun lañ xam rek mais yonantu laa ngi fi kon nañ bàyyi di weddi luñ xamut dafa bokk ci maandu loo xamul nga ne xaw ma ko waaye nag wax dëgg yàlla wa min ajabil ashyaa'i annaka laa tadri wa annaka laa tadri bi annaka laa tadri hóorut waykat ba ne kalaamul awliyaa i lastu afhamu li anna nii ana wa hum boo xamoon maandu googa rek noppalu nañ bàyyi weddi baaxul mi ngi bëgg a yàq suñ pinc mi kenn ku ci nekk loo gëm sañ nga koo dund te nga maandu ja njoof sa làmmeñu sa jaasi làmmeñ ki sa mbat bañ a yëkkati lu bon di ko jëmee ci nit ku baax yëkkati kàddu yoo xam ne nit ñi dee sax nekk seen biir bàmmeel yi muccuñ ca foo koy bàyyiloo ak dem ba taxaw sa kanam borom li nga defoon ci lu baax lépp jàpp ne lu baax la ñi fayee ko nga dem safara dara jëlu ko weddi yombut weddi dafa am sarta première sarte weddi booy dajal ku mënta dajal sariya bi yépp waroo weddi kenn sariya bi ko yàlla wàccee ba léegi ñaara ko mas a dajal sayduna muhammad ak ndonoom kese ki doon na yonantu bi te jamono ju ne kenn lay doon moom ak yonantu bi rek ñoo dajal sariya keneen ku dul ñaar ñii alimta shay'an wa ghabat anka ashya'u ñépp nag bala ngaa weddeeti nit day nekk masalatu ijmaaiya masala mi ñëpp dëppoo ne lii la xaala ju xamul xiila lañ sañ a weddi mais xaala ju xam xiila kenn du ca weddi kenn ñetteel bi bala ngaa sañ a weddi ki ngay weddi dangaa war a dem ba toog ak moom laaj ko yaa wax nangam foo ko teg bu indee ay argument nga ba ko bu amul argument yu mën a argumenté la mu wax ci sunna ak ci alquran nga door a dal ci kaw waaye dégg naa moo wax nangam dégg naa moo def nangam dal ci kaw xóorut ñeenteel bi bala ngaa sañ a weddi na fekk bi nga koy def nga jublu ca feeñal dëgg bul ko def ngir wut bës bi ci gën a jafe nag mooy peeg sharia yombut moom la maam alaaji Maalik ne man lam yuhib bi jumlati sharia inkaaruhu li mahlakin dharia loolu kon baaxut maam xalifa ne wa sartu fil inkaari ilmuka bi ma xawat jamia madhahibil ulama mu ne boo ko mënul waroo weddi kon kenn ku nekk li nga jàpp gëm ko te nga maandu ca bañ a ëyibal kenn xaar ba dajeeg suñ kanam borom bam ne la yow li nga doon def baax na damay wax ne jàpp tariqa ak ñàkk jàpp tariqa xam nga ni melam mi ngi mel ni ki bay ne damay engrais kii ne man damay bay mais du ma engrais parce que maam yi daanuñu engrais waaye damay engrais du ma engrais doo am nawet lu ko fi indi ki wax ne doo am nawet nag moo yàq pénc dafa teel lool man bay naa damay engrais bàyyi ma engrais yow da nga ne doo engrais ndax maam yi daanuñu ko def nañ la bàyyi waaye nag ku ci wax sa morom doo am nawet rek yaa yàq pénc bi kon ñun ñëpp ay jullit lañ mënuñoo dëppoo ci lépp liñ dëppoo nañ ci ànd rafetal ko liñ dëppoo wut nañ ci maslaa te ñu sàmm innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum nañ bàyyi taassub mooy parparloo ci wàllu diine la yàlla gën a bañ ki ko njëkk andi ci pénc mi mooy yahuud yi ñoo njëkk a taxaw ne wa qaalatil yahuudu laysati nasaara ala shay wa qaalatil nasaara laysatil yahuudu ala shay moo tax kuy andi parparloo ci diine di ko defi xaaj rek yaay mbokkam yahuud ñi nga musrikuuna yi ñëw xamuñ dara di leen ca toppandoo loolu baaxul ñi jàpp tariqa ñépp
maandu di sellal bu leen ñëpp toppandoo rek kéeféer jeex ñi gëm tariqa yépp di ko jëfandikoo ànd ak maandu duñ xas kenn bu leen ñëpp toppandoo rek kéeféer jeex te yàlla li ko ñor rek ñun ñëpp mooy wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu tafarruq baaxul dafa ñuy xeeñ njëriñ yu bëri ñi gëmul tariqa ñi ngi xam-xam yu seer ñi ngi xam-xam yu foor ci ay muallafaat ak seeni boromi xam-xam yow nag boo jàppee de dama jàpp tariqa ba ne du ma leen liiral du ma leen jàngal yaa ngi xeeñ sa bopp njëriñ ñi gëm tariqa tamit ñi ngi tiire yu foor xam-xam yu seer yoo xam ne kenn amul njëgam boo ne man gëwuma tariqa kii du ma ko déglu sax ba koy liiral yaa ngi xeeñ sa bopp njëriñ kenn ku ne mën ngaa jariñ ci sa morom te nag problème bi yëpp xam nga li ko indi soree rek wallaahi buñ doon toog di waxtaan lépp réglé nañuy waxtaan te waxtaan rek moo mën a defar lépp waxtaan ñi laahi biirante xam ne ad diinu an nasiha nasihatu boobu ci la yonentu yépp nekkoon ci yonentu yàlla noox ca la nekkoon uballighukum risalaati rabbi wa ansahu lakum ca la yonentu yàlla Huud nekkoon uballighukum risalaati rabbi wa ana naasihun amin ca la yonentu yàlla Saalihu nekkoon laqad ablaghtukum risalaati rabbi wa nasaxtu lakum walakin la tuhibbuna naasihin kon nañ nekk ci loolu mooy li ëpp solo bañ di saagawante bañ di xasante ci réseaux sociaux yi kenn ku nekk di yàq sa moromam jullit mbaa nga koy kéefirloo mbaa nga koo génnee ci diine ji defaru dara dafay ragalloo sax ñu nekkul ci diine ji ñu ragal ne waaw comme ñi nekk ci diine gi ñoo àndul kenn ku ne di xas sa morom di ko tam est-ce que ñun buñ duggee fu ñuy féetewu loolu baaxul yàlla na yàlla defal ñu tawfiq yàlla na yàlla defal ñu taysiir yàlla nañu yàlla xiir ci boppam def ñu dëgg jullit dëpp la ñoo ngërmandeem dëpp la ñoo yërmandeem yàlla bennale jullit ñi ci benn baat bi mu leen bennalee di kalimatu tawxiid boobu yàlla na dem ba nekk li tawxiidil kalima dem ba mën a tawxiidul maanaam kalimatu tawxiid dem ba mën a bijji li tawxiidil kalima rek te loolu mooy li am solo waaye kalimatu tawxiid fekk mënta bijji li tawxiidil kalima rek mbir ya des na kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax liñ bokk moo ëpp liñ bokkul liñ dëppoo moo ëpp liñ dëppoowut kon nag liñ dëppoo nañ ca ànd liñ dëppoowut su ko defee ñu jéem cee maslaa àdduna bi sax ñi àndutoo na ngi jéem a ànd waaye buñ demee ba ni umamul muttahida mbootaayi xeet yi mat lu mat maanaam téeméeri réew a xaw ma juróom-ñett fukk ak maanaam juróom-ñeent fukk ak ñett 193 ñu ne luy seen hëdëf ñu ne bëgg a saxal jàmm ci àdduna bi comme ñoo moo ànd ci umamul muttahida kon su boobaa tax ummatun waahida nag war nañoo mën a ànd ummatun waahidatu kay war nañoo mën a ànd nag inna haadihi ummatukum ummatan waahida war nañoo mën a ànd wa ana rabbukum fa'buduni buñ demee ba ne union africaine ñi ngi ànd bëgg a saxal jàmm fii ci Afrique nekk 55 états te bokkuñu monnaie bokkuñu président ñu ci bëri bokkuñu ay culture waaye nangu nañoo ànd ngir saxal jàmm waaye kon ñun ñuy jullit nag ñoo war a gën a ànd ngir saxal jàmm ci àdduna ak àllaaxira buñ demee ba wilaayatul muttahida tey lu mat 52 états ci Amérique ànd ñu ci bëri bokkuñu loi bokkuñu am na ñu déggul ci langue waaye nangu nañoo ànd ngir intérêt waaye kon tamit intérêt boobu ñun jullit ñoo ci ëppale nañ ko sàmm nañ ci bàyyi xel yal na yàlla defal ñu tawfiq bëgguma téye kilifa li lu yàgg yal na yàlla fay ñëpp yiw Abdoul Aziz jërëjëf Imam Diallo jërëjëf Imam Maodo tabaarakallaahu jërëjëf monsieur le maire Ngagne Diop jërëjëf Ousra Thierno Nourou Ba bàyyi ko ba Ndoyeen jërë ngeen jëf suñu mbokk yi Cheikh Tidiane Ndiaye Amadou Ndiaye ànd ak suñu njaatige Saliou Diop bàyyi ko ba Serekunda def délégation bu mag yéen tamit jërë ngeen jëf suñu mbokk yi bàyyi ko ba Tànne suñu mbokk yi bàyyi ko ba tabaarakallaahu ndeysaanam fale njaay sama mbokk mi baax lool lu ñu xewle mu ñëw ñu ngi koy sant bu baax a baax gërëm ñëpp sant kii nga xam ne li ñuy wax moom lañ koy waxal alaaji Keba Ndiaye faailul xayraat si kilifa bu baax nga xam ne tey gàmmu gi moo coordonné suñu diggante ak famille alaaji Faafa Ndiaye te moom mii tamit mooy alaaji Faafa waaye bu ñu demee ba guddi ga muy samedi ci guddi da ngeen ci xam dara insha allahu rabbi alaaji Keba jërëjëf ci sa taxawaay alaaji Keba jërëjëf ci sa yitte
Alaaji Keeba jërëjëf ci sa jokkale yal na yàlla jàppale la ak sayar ñaan ak mboolem yi nga xam ne ñu leen di jàppale suñu mbokk yi bàyyeekoo ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm bàyyiwuñ kenn ci diggante ñi fi dëkk ak ñi fi dëkk waaye ak suñ mbokk yi sëñ Sayxuna Mbàkke teewal fi waa kër Serigne Touba Xaadimu Rasuul borom kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu walil ilaahi bihi sakantu ñi demoon ba ci moom muy soppe di xarit ak dem ba fële mbéy gële nga xam ne fekk lañ fa tamit njaboot ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul ñoom ñëpp ñu ñëw Ousmane sama waa ji tamit bàyyi ko ba Madina Mbayeen ñëw fii tabaarakallaahu suñu mbokk ma yoro moom tamit Alaaji Ali Mariteria yebal ko fi ñu ngi koy sant moom tamit di ko gërëm at mu jot mu indil ñu kaamil yu du jeex yal na yàlla defal ñëpp yiw yal na yàlla defal ñëpp sutura yal na yàlla defal ñëpp naataange nañu delluwaat ci dal yi tuuti rek ñu indi reer yi ñëpp mën a dal bu ko defee mën a delluwaat bu subaa ñëpp teel a ñëw yal na yàlla def ko defal jàmm ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.